مولا شيخ مود بامبا نينا دونك يا من ليلة القدر تروم نظما حوا بما هكا أهل العلوم يوم nga xamne yaay sakku laylatul qadr dunaka jappal teyel ma présente la teyel ma jox la nazman hawa bima haka ahlul ulum way wo xamne la borom xam xam ya xam yalla deug mom lañ dajé mune in istahla ramadanul azam bi laylatil isnin ya man yafhamu fa laylatul qadr takunu abada fi ta'i ba'da al-ya'i inda man hada Samour Bamba neena bis bo ñëkke wor bisu altine ni ñëkke wor su boba fi ta'i ba'da al-ya'i neena su boba fukki guddi yaak juroom ñent moy doon laylatul qadr du ag ci ñaar fukk sax mune laati isa ta sawru nusuki yawma sulasa fa laylatul hadi Samour Bamba neena bis bo ñëkke wor bisu talaata su boba ñaar fukki guddi yaak juroom moy doon laylatul qadr وين يلو بيوم الاربعاء فانها في زاي بعد الياء نانا جيس بو نيكي وور بسو الله سبوبا ñaar fukki gudde juroom ñaar boy doon laylatul qadr وين يلو يوم الخميس رمضان ففي كجن بالجيم تلك تستبان نانا جيس بو نيكي وور بسو الخميس سبوبا ñaar fukki gudde ak ñett moy doon laylatul qadr أما إذا بالجمعة الهلال لا خف في كتن على ما قالوا أنا بابا دي مو gëna té sori néna bis bo ñëkke wor bisum aljuma su boba ñaar fukki guddi ya juroom ñent moy doon laylatul qadr nga xamne man nga def laylatul qadr suba jot nga wari bi وين يلو بسبت يا خليلي ففي أكل رمتك بالتبجيل néna bis bo ñëkke wor bisum gaaw su boba ñaar fukki guddi ak benn moy doon laylatul qadr أما إذا بالله قبل الحلال ففي كثير رمها فقد تم المقال شامر بامبا نينا bu fekkee ne da ngaa ñëkk war bisu dibeer su boobaa dong la laylatul xadr di nekk ñaar fukki guddi ak juróom ñaar waaye lu mooy bis boobu laylatul xadr du nekk ñaar fukki guddi ak juróom ñaar bisum dibeer rek nag bisum dibeer rek waaye fii fii maa xaaloo ahlul huda turaafiqul jum'ata witran abada loolu mooy miracle bi mujisa bi mi ngi noonu bis yëpp mën na la ko wax nga jàpp nga ne waa ji day làmbatu day tatone waaye nee na dat bii ma lay wax ba yàlla ñu taxañ jënd bi bis bu ma la wax bu ñëwee guddi àjjuma lay tombeel bam ñu ko waxee léegi de mët na téeméer waaye radiyallahu taala anhu lam ñu waxoon ba tey soppi kuul kooku de xanaa mën nañoo jàpp ci waxam lam la waxoon ne la nii lay demee saa yi kuy tatone du wax loolu ne la li ma la wax ba saa di taxaw bu ñëwee bis sàngam fu mu mën a tourné guddi àjjuma moom ñu ko waxee ba tey fu mu doon rek xeelal bu dal ci guddi àjjuma ga rek est-ce que ku yàlla déeyul kuy tato ne dana wax loolu lu leer nañu ku ca jàppul loo jàppati. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la